alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل صيام جنة للمتقين وسهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربعا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu duñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme nuñ koy faral di defee ay bis bu jot ci waxtu bi jël xadis min ahadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fàttali ko suñu bopp fàttali ko képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu ngir fa zakir inna zikra tanfaul muminina ñu ngi si weeru koor muy saxrun azimun di saxrun mubarakun tey nag xadis bi nga xam ne moom lañ indi xadis boobu lu muy jàngale mooy xusuusiya yi nga xam ne koor lamboo na ko ëllëg yowmal qiyaamati si ñi nga xam ne daan nañ woor kon nga déggee si nga xamee si aussi koor dafa am ay xusuusiyaat yi nga xam ne amee na ko fii si àddina ak ëllëg si àllaaxira bokk na si jagle yooyu nga xam ne yàlla jagleel na ko koor fii si àddina def na ko muy ponk si ponk lislaam yi ponk lislaam yi juróom la ñeenteelu ponk bi moom mooy koor loolu ak jagle la boo xam ne yàlla jagleel na ko koor farataal ko si ñun ñëpp kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum yàlla jagleel na koor wàccee si moom alquran ju tedd ji innahu la quranun karimun yàlla alquran si weeru koor la ko jagleel wàccee ko si ay weer li ñuy bëri bëri yàlla tànn na si weeru koor wàccee si moom alquran gannaaw loolu yàlla jagleel na weeru koor guddi goo xam ne moo gën si mboolem guddi yi muy guddi laylatul xadri xayrun min alfi sahrin yàlla tànn na koor jagleel ko guddi googu noonu nekk si biir weeru koor muy guddi laylatul xadri ba tey si xusuus si ya nga xam ne yàlla defal na ko weeru koor su xasee ba ñëw moom weeru koor yàlla dafay ummi mboolem buntu aljana yi dafay tëj mboolem buntu safara yi bokk na si xusuus si yi nga xam ne yàlla defal na ko weeru koor su xasee ba ñëw yàlla dafay tënk soytaane ba du mën a jaxal nit ki ba du ko mën a yàqal jaamu yàllaam te loolu weeru koor kose moo ko làmboo loolu xusuus la bu ko yàlla defal moom weeru koor ba tey weeru koor su xasee ba ñëw nit ki woor ko ngir gëm yàlla ak sàkku si yoolab yàlla dana ko jéggal mboolem bàkkaar yi nga xam ne jiitu woon na waaw loolu xadis la man saama ramadana imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi su ko defee lii ay xusuusiyaat la yi nga xam ne yàlla mu ngi ko jagleel weeru koor fii si àddina waaye nag képp koo xam ne da ngaa woor te li yàlla santaane ndax weeru koor ay santaane la ak ay tere def ndigal yi bàyyi tere yi su ko defee nga am li nga xamante ni nii moom la yàlla namm si koor su ko defee yàlla fayal la boppam te wax na ne asawmu lii wa ana ajsi bihi waaye koo xam ne doo woor wala soo wooree tamit lépp loo xamante ni nii yàlla santaane na ko yow defoo ko lépp loo xamante ni nii yàlla tere na ko yow bàyyiwoo ko dëgg-dëgg yow amoo si sa koor gi lu dul xiif ak mar comme ni ko xadis ba waxee man lam yada xawla suuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa tahaamahu wa saraabahu ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñu jëlee si abi hurayrata mu ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juuxu bëri na ku woor amul ci kooram gi lu dul xiif yow yaa ngi woor te sa yéene sellut yaa ngi woor te bàyyi woo li nga xam ne moom la yàlla tere yaa ngi wax ay waxu mbóosóor yaa ngi wax lu nekkul dëgg yaa ngi jëw yaa ngi rambaaj
ak yu mel noonu yëpp yaa ngi koy def te yàlla bëggut ko rawat na si weeru koor dëgg-dëgg yow jaru ngay ñàkk lekk wala ngay ñàkk naan ndax sa koor gi doo si amee dara lu mooy ñàkk lekk te ñàkk naan te loolu amul benn njëriñ su ko defee aji woor ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si beneen xadis ne li saa'imi farxataani yafraxuma isa aftara fariha wa isa laqiya rabbahu fariha bi sawmihi ñeel na aji woor ji ñeel na ñi nga xam ne dañuy woor ñaari mbégte yoo xam ne ñoom dañ koy bég suñ dogee dañuy bég ngir yàlla may na leen ñu woor ba timis jot ñu dog yàlla moo leen xéwalal liñ dogee yàlla tamit dana leen xéwalal beneen xéwal goo xam ne bokkut ak liñ dogee loolu mbégte la waaye ëllëg suñ dajeeg yàlla dana leen bégal ba ñoom dañuy am bég ci yàlla ci seen koor yi nga xam ne daan nañu ko woor ñoom aji woor ji su ko defee koor a ngi noonu suñ ñëwee tey ci xadis bi nga xam ne moom lañ indi an saxlu ibnu saxdin al ansaariyu radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaanu yadxulu minhu saa'imuuna yawma alqiyaamati laa yadxulu minhu ahadun gayruhum yuqaalu ayna saa'imuuna fa yaquumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa izaa daxaluu uxliqa fa lam yadxulu minhu ahadun muttafaqun alayhi xadisu tay bi jëlee nañ si saxlu ibnu saxdin mu bokk si waa ansaar mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne aljanna am na buntu boo xam ne ñu ngi koy woowee rayyaan buntu boobu yawmal xiyaamati kenn du si dugg lu mooy ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ doon woor su ko defee aji woote dafay woote ñëpp di dégg baatam mu ne ani ñu doon woor ñoom ñëpp ñu daal di jug taxaw suñ taxawee buntu boobu ubbeeku suñ ko ubbee ñoom ñëpp ñu daal di dugg suñ duggee dañuy tëj buntu boobu noonu yonent bi mu ne kenn du dugg si buntu boobu lu mooy ñi nga xamante ne nii yàlla mu farataalee koor ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor gannaaw gi am na ñeneen ñoo xamante ne nii ñoom góorgóorlu nañ ba nga xam ne yamuñ sax si farata yi waaye góorgóorlu nañ ba di def naafile yi mooy di woor ay woor yoo xam ne sunna la waaye di ko coobare woo dëgg-dëgg ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii buntu boobu ñoom ñoo koy duggee kon loolu ngëneel la gu màgg karaama la gu màgg nga xam ne du dagg mukk ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor su ko defee yàlla xañ na la lekk xañ la naan ak bànneex gannaaw boo ko defee ngir yàlla moo la ko sant yàlla si ay xewalam yu yaatu si ay mayam yu yaatu te bëri yàlla dana la si jox loo xamante ni si àddina yow doo ko foogee waaye dana la ko jox ëllëg àllaaxira te loolu kenn mënu koo am lu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon woor moo xam woor ak farata wala woor ak naafile ba tey si beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna fil jannati samaniyatu abwaabin fiha baabun yusamma rayyaanu laa yadxuluhu illa saaimuuna jëlee nañ ci xadis abi hurayrata moo ko riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aljanna am na juróom-ñetti buntu am na buntu boo xam ne mooy buntu ak rayyaan mooy buntu buñ tudd sànq yonent bi nee na kenn du si dugg lu mooy ñi nga xam ne ñoo doon woor su ko defee si beneen xadis waa aljanna am nañ buntu yoo xamante ni nii ñii julli ñoo fay dugg am na buntu yoo xam ne ñii jihaad ñoo fay dugg am na buntu yoo xam ne ñii woor ñoo fay dugg am na buntu boo xam ne si aljanna ñii saraxe ñoo fay dugg axlu salaati duxiya min baabi salaati axlul jihaadi duxiya min baabi jihaadi axlu siyaami duxiya min baabi royaani axlu sadaqati duxiya min baabi sadaqati loolu xadis la kon lii yëpp dafay wane julli foor gim foor dafay wane jihaad foor gim foor mooy jihaad ak jaase te loolu jeex na waaye jihaad ak sa bakkan bi ak ay bànneexam ba tere ko lépp loo xamante ni nii yàlla daf ko digal waaye digal ko lépp loo xamante ni nii yàlla daf ko tere loolu moom mooy fexe yar bakkan bi jihaad ak moom ba nampatal ko si lépp loo xamante ni yàlla bëgg na ko niki noonu kazalika koor jumtukaay la si jumtukaay jihaad yooyu noonu moo tax yàlla foral ko mu utal ko buntu spécial si àjjana ak saraxe sarax dafay nuroog wàññeeku te mooy yokku moo tax sarax dafa baax ndax sa ñaaw téef yëpp lay fay comme ni ndox di fayee safara soo ko defee Aboubacar dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buntu yii yëpp nga tudd ndax am na koo xam ne mën na dugg si buntu yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam waaw
wa arju an takuna minhum maa ngi yaakaar yow Abubakar sax yow si ñooñ nga bokk. su ko defee koor a ngi noonu mu nekk jaamu yàlla goo xam ne bokk na si jaamu yàlla yi gën a màgg, mu nekk sabab si liy tax jaam bi jege yàlla, mu nekk dahbu saalihiina mooy aaday saalihiina yi, mu nekk tamit madrasatu taqwa tabaraka wa taala, mu nekk école ragal yàlla, waaye mu nekk tamit daarul huda muy kërug njub nga xam ne koor soo ko defee yi yëpp yàlla mën na la koo defal, mën na laa jubal, mën na laa may ragal yàlla, mën na laa boole si saalihiina yi, mën na laa boole si ñi nga xam ne ñoo ko jege, mën na laa boole si jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy jaamu yàlla yi sell yi. kon koor lu màgg a màgg la, moo tax am ay jagle yoo xam ne yàlla daf ko koo jagleel moom koor si àddina fii ak ëllëg si àllaaxira ngir feeñal jagle yi nga xam ne koor am na ko ak yàlla jagleel gi nga xam ne jagleel na ko ak mbooleem ñi nga xam ne dañ koy taxawee def ko ni mu waree, rafetal seen yéene, def ndigal yi bàyyi tere yi. moo tax yàlla daf leen di beral loxo dugal leen sa aljana buntu boo xam ne suñ so xasee ba dugg yàlla daf koy daal di tëj ngir buntu boobu ñoom kese ñoo ko jagoo comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. moo tax ku mel ni suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Niass daan na wax naan bi sawmi lil ilahi taxarruban, sama woor yi may woor yëpp defa moo ko ngir dara lu may ngir jege yàlla, ngir jege yàlla. ndax jege yàlla mooy lépp, sori yàlla moom mooy musiba bi gën a màgg, mooy sànkute bi gën a rëy si mboolem xeetu sànkute yi. waaye jege yàlla mooy teraanga bi gën a rëy nga xam ne yàlla su naree tereel jaamam bi daf koy jegeel boppam. koor sabab la si liy tax jaam bi jege yàlla. moo tax Cheikh Ibrahim Niass wax ne bi sawmi lil ilahi taxarruban. ba tey moom Baye Niass wax na si ruuxul ëdëb ne taxmiiru saxri ramadaana sawmuhu, fexe leen dundal weeru koor si ñoŋeel ko. lépp loo xam ne weeru koor laajul ko bu leen ko def, lépp lu weeru koor laaj def leen ko. loolu moom mooy dundal weeru koor, loolu la Baye jàngale Niass radiyallahu anhu. soo demee si manasiku ahlil widaat Baye ngi wax ne nasuumu kama saama nabiyuuna qablana wa hal aaba sawman xaaqilun aw muarriqu. ñun de dañuy woor comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree. ndax koor am na loo xam ne mën nañ koo ayibal, kon doomu aadama yi lu nekk ñu ayibal ko. ndax koor moom am na loo xam ne nekk na si loo xam ne mën nañ koo see mën a ayibal wala yeddaange amut si. tontu bi moom mooy amut si. kon koor lu baax la, moo tax Baay Ñas mu ne ñun dañuy woor comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree. su ko defee képp kuy woor ba àgg si maqaamay mos cafkay koor ak cafkay alquran nga xam ne démb moo nekkoon darsu bi mooy alquran ak koor. Baay radiyallahu anhu mu ne yàlla may na la ñaari jim tànn mooy alquran ak koor, may na la si mbóot moo xamante ne nii mbóot mu màgg la, may na la may gu màgg tamit. wa man saaqa taxma zikri wa sawmi faniyan faqad saaqa sirral mustafayni wa utxifa. wax ji mu ngi si sayru xal bi. kon dëgg-dëgg koor am na cafka. nga dem ba nga xam ne yow soo wooree bànneex bi ngay yëg, soo wooree yàlla gi ngay yëg, soo wooree jege gi ngay jege yàlla ak ni ngay bëggee yàlla, dëgg-dëgg ku àgg foofu yow àgg nga si mas dëgg-dëgg cafkay koor. bokkut ak ki nga xam ne su wooree sax su maree wala mu xiif mu ngi commencé jàmbat, kooku masul cafkay koor. kon dëgg-dëgg cafkay koor moom mooy nga fexe def ndigal yi bàyyi tere yi ba àgg si dëgg-dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne asawmu asiyaamu junnatun, koor pakk la, mooy dafay dox sa digganteeg bàkkaar yi. loolu ngànnaay la ba nga xam ne doomu aadama bi fekkee mi ngi woor dafay lottu, dafay tële pour def lu ñaaw wala lépp lu yàlla xaraamal. yàlla daf koy aar ci bànneex yi. moo tax sax ci melokaan boobu noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ndaw ñi yaa maxsara sababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aqaddul lil basari wa axsan lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen ndaw ñi maa leen di digal ku si mën a takk soxna takkal soxna ngir lan fegu, ngir aar sa bopp si lépp loo xam ne yàlla dafa ko ñaawal, lu mel ni njaaloo, innahu kaana faahishatan la yàlla wax, ak lépp loo xamante ne nii lu xaraam la daal. takkal jabar soo bëggee mucc. waaye bu fekkee ne yow mënoo takk jabar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa lay digal ngay woor, ndax koor googu noonu ngànnaay la si yow.
pour mu dox sa diggante lépp loo xamante ne nii nan nga koo def si lu ñaaw. kon weeru kooram ñu noonu yal nañu yàlla may xiwal yi si nekk si àddina ak si àllaaxira jagleel yi nga xam ne yàlla jagleel na ko weeru koor yàlla ñu ko yàlla jagleel ñun si àddina jagleel ñu ko ëllëg àllaaxira jagleel ko suñuy njaboot jagleel ko suñuy topp jagleel ko suñuy àndandoor jagleel ko suñuy xarit jagleel ko suñuy soppe jagleel ko suñuy waajur jagleel ko suñuy sëriñ jagleel ko mboolem suñuy dëkkandoor jagleel ko jullit ñëpp si zahir ak si baatin yàlla may ñu dégg ak topp yàlla rafetal suñu làmmeñ rafetal suñu xol rafetal suñuy bët rafetal suñu mboolem cër yi may ñu lépp loo xam ne ñu ngi ko koy laaj ci weer bi ak lépp loo xam ne ñu ngi ko koy ñaan si zahir ak si baatin yàlla yombal lépp te barkeel lépp comme ni mu barkalee weeru koor si zahir ak si baatin si barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah lépp lu si jub si yàlla la lépp loo xam ne sabqu lisaan la wala mu nekk si ay njumte si gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm